sama ñaan moom bu rawooni bal ma def lu rëy de ànd ak dal mu ñëw ci yéen waa Xombal yooyu yaay jërëjëf mu ñëw ci yéen waa Xombal yooyu yaay jërëjëf. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. mbokki Xombal li ko wër ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dil si ànd ak yéen ci ndaje moo xam ne njaboot gi nga xam ne mooy mbootaayu soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ginnaaw raay ñoo ko daan def at mu ne ren nag yàlla def ñu teewaat fii fas yéene ko amaatal ren ci kaw loolu nag ñi ngi toog ak waa soppay Seydina Muhammad ki nga xam ne mooy présidente bi di Ndiolé Ndiaye mi ngi nii toog ak rakam yi nga xamante ne ni ñoom la àndal ci bés bi at mu ne ñoom ñëpp ñi ngi teew ñu wax ne te bis bi nag ren dafa am nu mu tëddee dafa ala dawme ndax dañoo tànn koo xam ne lamp la woon ci tund wi di jant ci cit la muy sëriñ Bara Sylla ñëpp xam ko ci mbaaxam ñëpp xaman ko ci ak oyofam ñëpp xaman ko ci ak lewetam ñëpp xaman ko ci njaboote ñëpp nag moom la ñu jël bis bi incha allahu tudde ko ren moo tax ñi nga xam ne ñooy njabootam di xalifaam muy sëriñ Mame Balla Sylla ak waa ci léegi yëpp incha allahu fas yéene ñu ànd ak ñun ci bés bi su ko defee dañuy daal di jox kàddu gi soxna Ndiolé mu ubbi bu ko defee incha allahu mu woo Xombal ak li war Xombal ci guddi gu mag gi nga xam ne mooy màggal juddug Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam soxna Ndiolé bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi balu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di santaat yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu soppe ba mu nga xam ne lépp moom la ginnaaw ba yàlla wéyee di sant it suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu yar ci yoonu siraatal mustaqiim di waaj bis boo xam ne nag wax dëgg yàlla dañ ko daan def bi mooy suñu 8e édition guddi gi yonent bi nga xam ne képp kuy jullit war nga ko sopp ñu koy def fii ci ginnaaw raay ay ati at di ko ànd ak jullit yépp amul murit amul xaadir amul laayeen képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñu ngi lay woo ci bis comme nañ ko daan defee di jiital nag ci woote bi sëñ Muntaxa Balla Aysa di woo suñu papa yi nga xam ne mooy El Hadji Ale Fall nekkal Cheikhul Khadim ak suñu waajur yu baax yi su ma limee damay juum fépp fu daayire nekk daal ak jànkatu xasida su ma la tuddee ak su ma la tuddul woo naa la ci bis bi ndax ñoo bokk di liggéeyal Serigne Touba kon nag ñu ngi ñaan yàlla tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi jox sama rakk yi topp ci man nag ñu am kàddu yuñ ci sànni ku ma limu rek xamal ne ni mu demale waaye yéene naa tudd sa tur alhamdulilah. salaamaaleykum soppee Seydina Muhammad yi maa leen di ziyaar di leen nuyu rek man soxna Ndaw jëwriñ di rakki Ndiolé nag Ndiolé di suñu présidente ñu jiital Ndiolé di suñu présidente ak Adja Fan Mbacke Diom maa ngi leen di sant bu wér a wér a wér a wér yal na suñu borom eggaleel ñu mu sedd guy di woo nag Xombal gépp rek suñu càmmeñ ci Xombal yépp ñu ngi leen di woo di leen wax ni guddi gi seen guddi la ni ngeen ko daan defee rek mësu leen ñoo seetaan benn yoon kon nag ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax ci guddi gi di woo sama am di jàmm yi sama xarit yi maa ngi woo waa AMS yépp nag jël woote waa AMS teg ko ci loxo Mama Assou Diouf mu wool ma AMS yépp di woo AMS France Espagne Italie Amérique ñoo ngi woo AMS yépp rek bàyyiwuñu kenn dem ba Njuufeen di woo sama mbokk yi dem Kaba di woo sama rakk yi bëgg ñu ànd ak man ci guddi gi rek ba mu jeex salaam. salaamaaleykum ñu ngi nuyu bu baax Xombal ak li ko wër di nuyu àdduna di wax ni rek danoo jëm ci bis bi nga xamante ni dañ ci daan dem muy le 24 décembre muy bis bi nga xamante ni ñu ngi ci tàntal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun groupement soppe nabi féete fii Xombal ginnaaw raay ñooy dellooti ca woote ba di woo nag Xombal gi nga xamante ni fi leen dëkk te féete fi
daa ko fi defee ñu ngi leen di woo waaye ñu ngi woo àdduna yëpp bàyyiwuñu kenn fépp fu suñu càmmiñ ne ñu ngi lay woo fépp fu suñu moromum jigéen nekk ñu ngi lay woo ci bis boobu nga xamante ni le 24 décembre lay doon ren ñu jël ko nag dippee ko Serigne Bara Sylla kon ci léegi yëpp ñu ngi leen di woo suñu mbokki tuubaatul yëpp di woo soxna Adama Fall mu ci la di woo soxna maam Jaara Mbàkke soxna Kana soxna Imnu Mbàkke ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis ba le 24 décembre lay doon buñ ca yàlla yóbboo fii ci ginnaaw raay fa mu daan amee fa lay amee ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn Saadi bu mi nga xamante ni nag moo ko daan jàng buñ ca yàlla yóbboot moo koy jàng ren ñu ngi woo ñëpp fépp fu soppay Seydina Mohamed nekk ñu ngi lay woo di woo suñu càmmiñ yi nanu daan taxawoo nanu daan jàppale ñu defee ko noonu ci bis ba le 24 décembre lay doon fii ci biir Xombal ginnaaw raay ñu ngi woo ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangub sang yi Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam ñun waa soppey Seydina Mohamed Xombal ginnaaw raay ñoo ñëwaat di leen woo ci suñu 8e édition guddik yonent bi ñu ngi ci woo waa Xombal yépp di ci woo mag ñi di ci woo xale yi di ci woo jigéen di ci woo góor suñu papa yi ñu ngi ci woo sama maam Alaaji Maguette Diom ginnaaw raay édition bii nag dañ koo jaglee suñu maam Serigne Bara Sylla ñu ngi ciy woo képp koo xamante ne ni soppee Alaaji Bara Sylla nga ñu ngi la ci woo di ci woo taalibeem yi nga xamante ne nii nag dañoo nekk Ngoojaan taalibeem yi nga xamante ne dañoo nekk Touba di leen wax ne leen nag bis bi nag seen bis la asalaamualeykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di rafetlu suñu teewaay fii di ñaan yàlla àggaliñ ci bis bi ñuy séentu di jéggulu ñëpp di balu ñëpp àq di baal ñëpp àq di jiital ci nuyoo bi nag suñu mag ji soxna Njaay mi toog di nuyu sama sëriñ bu baax bi Abdou Khadir Jong moom mi ñu jiite ba nu ñemee dem bàyyiwuñu benn yoon fàttewuñu man Ami Collé Fall nag dëkk Kër Makoddu maa ngi ñaan ñëpp nag guddi gi bu ko kenn manqué guddi gi bu ci kenn tàdde nañ leen àndandoo ñun ñëpp soppee na bi ñëw ci baas bi téer ak yënn tubaar fa kàll masha Allah woo waa ndéngi leer waa ngay gu ndaw waa aneen waa nganjool góor jigéen mag ndaw fàttewuñu kenn ñu def ko ci bisimilahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. kon mbokk yi bés baa ngoog incha allahu jàpp ko le 24 décembre fii ci ginnaaw raay ñu ngi ciy woo daal ñëpp ñi nga xamante ne nii dañ ci mas di jàpp xale yi koñ bi. mbokki Xombol comme ni ko Oustaz Jongu waxee bis baa ngi noonu bisu lan la ñu ni guddi Seydina Mohamed kan moo koy organiser soppey Seydina Mohamed yi nga xam ni ñoo nekk ci Xombol bis boobu bisu kan la moom mooy magu diine bi magu l'islam bi di ki nga xam ni moom mooy Serigne Bara Sylla kan mooy Serigne Bara Sylla moom mooy magu diine bi dëkkoon ca ci la yal na yàlla yokk leeram a ñu tuddee bis bi kan le ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome ak kan le premier magistrat de la ville de Khombol Papa Madiaber Mboup ak kan ak Demba Ngoy Sibi premier adjoint au maire ak kan deuxième adjoint au maire chargé de la jeunesse et de la culture Mamadou Lamine Gueye Magay Boy di président à l'appel de Khombol ak kan Ablaye Tine nekk responsable politique ak kan xaritu jigéen ñi Ajaratu Mbarou Diaw ak kan soppay Serigne Fallou bi di Ajaratu Juma Ndiaye ak kan Assane Niang responsable politique à Khombol ak kan commandant de brigade de Khombol ak kan commissaire Mambéry docteur Diagne responsable politique à Khombol Alioune Diouf ak kan Djibi Ndiaye transporteur responsable politique à Khombol ak kan Makhaliba responsable politique à Khombol Abdou Diom ak kan ak ki nga xam ne nii moom mooy commandant des sapeurs pompiers ak kan ak ki nga xam ne nii moom mooy Ñatamba mi nga xam ni ba dara nekkul dara tamit moo doon topp ñi nga xam ni ñoom ñooy magam yooyu ak yaayam yooyu nga xam ne nii ñoom ñoo nekk fi nga xam ne nii moom mooy ginnaaw raay ak kan Abdou Ndiaye responsable politique à Khombol ak kan moo ngoone Diong ki nga xam ne nii moom mooy Ismaïla Diong Baye Oumar Niass mesdames mademoiselles et messieurs bis baa ngi noonu kañ la le 24 décembre fi nga xam ne nii moom mooy ginnaaw raay derrière la voie ferrée.
Thiès di maman Sadibou yi nga xam ne nii ñooy sur le plan international ñoom ñoo koy teewee. Matar Fall mi ngi ci bis bi, Khadim Ndaw, Massayer Sylla, Serigne Amdi Kane war fa def waxtaan bu doy waar. ma ni nag ki koy tëj moom mooy ki ñëpp di wër kookoy kan moom mooy doomu jigéen ñi kookoy kan mooy Sadibou Samb. lay lay la sama gisin ge moom du ma su jaam ñi géeru géer ñange gëm leen dina baaxi. dañ koy waxee it képp koy ashadu an laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bés bi ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi ñëpp mooy soppeem ñëpp kon defe naa ñëpp a war a wuy si incha allah kon yàlla na ci yàlla yóbbu ñu commencé bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.